أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله يا على الدار الأرحم. seen soppe seen xarit Mor Binta Mbub moo leen di nuyu lu bari lool, di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala, di sàkku ci yéen ñaan. yàlla nu yàlla defal jàmm, defal nu dund ak fekke ak tal ak sutura. yàlla na ko yàlla boole nun ñëpp. kon ñu ngi tàmbale suñu juróom benneelu bind ci sooratul An'am. suñu borom nee na, walaw anna naa doonte nun nasal naa wàcce woon nanu ilayhim ci ñoom almalaikata ay malaayika ni ñu ko sàkkoo, wa kallamahum te wax ak ñoom almawtaat néew ya ña dee dikk ni ko dikk daal ni leen lii Muhammad di woote dëgg la, nun ñu dee woon ci kéefar li mu wax ci nun dëgg la. wa asar naa nu fang nu dajale alayhim ci ñoom kulla shay'in mépp mbir xubalan ci jàkkaarloo. néew ya dee woon dekk jàkkaarloo ñoom seedeel sayduna muhammad. loolu bu amoon it maakaanoo du ñu nekk li yoominoo ngir ñuy gëm, ngir la jiitu ci xam-xamu yàlla ni ñii ñoom ñu réer lañu. illaa an yasha ndur dafa soob allahu yàlla rek ñu gëm. walakin aksarahu waaye gën a bari ci yàlloo na dañuy réer. wa kasaalika naka noon jaal naa def noonu li kulli nabi ñeel bépp yonent aduwan ay noon. moo tax ku baax du ñàkk noon mukk. kama jaal naa haulaahi aadaaka ni ma defe ñii ñuy say noon. yonent bu ne am na ay noon a shayaatiina ay seytaane yoo xam ni al insa ay nit lañu. ndax seytaane nit wal jinne ak jinne. bu jinne moom day nekk sa xel di la jax-jaxal, waaye bu nit nag mën naa am sax bokk ak yow kaddu, wala du la wedd di la raayal sa ginnaaw loo wax mu ni gonga, fekk na nag réeral la dong la bëgg. seytaane nit moo gën a jafe mucc bu jinne, muy njabootu iblis. yàlla nañ ci yàlla musal. noonu la yàlla def de. waaw kon wa kasaalika jaal naa li kulli nabiyin ñeel bépp yonent adduwan ay noon ni ma defe ñii di say mbokk, ba tey ñu di say noon sayaatiinal insi ay seytaane nit wal jinne ak jinne yooxee di wax yu di jax-jaxal baadum lenn ci ñoom ila baadin ci lenn suxrufal xawli tóori wax joo xam ne kaw ga day rafet lool waaye biir ba dara baaxu ci, ndax du ànd ak jëf. te fu mu fekkee lu lay jariñ wala lu lay avancé mu yàq ko. xuróoral ngir wor la, lum la wax dalay wor. walaw shaa rabbuka doon soob na sa borom ma faaluhu duñu ko def mukk. bu sooban yàlla wax yu googu jax-jaxal googu duñu ko def. fa sarhum bàyyi leen rek ñoom yéefari wa ma yaftaruun ak li nga xam ne daañu ko dóor ci kéefër. suñu borom tabaaraka wa taala dee leen ko fay. loolu nag wa sarhum jooju jëkk ñoom du digal Seydina Muhammad xeex. boo gisee wax yu bon ak jax-jaxal waxi seytaane baaxul ci benn jataay. donte nit ñi dëggu na ña nga fa, waaye dana ci am ñoo xam ni li ñuy wax seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. moo ne wala tasxi ak muy xerawli ko di déglu xuróoran. nee na ay wor yoo xam ni ngir ko wor ilayhi jëm ca
wax yooye nga xam du dëgg daa rafet ci kaw waaye biir ba dara baaxut. ana lu koy déggu afidatu la sina xool yi ñi nga xam ni laa yu'minuuna duñ gëm bil aaxira ci àllaaxira muy ñi nga xam ni seytaan di yàq seenum xel. wali yardaw ak ñu di ko gërëm wax jooju wali yaxtarifu ak ñuy faggu nee na maa la nga xam ne muxtarifu na way faggu lañu ko ci ay bàkkaar. nit ñu baax fu ñu nekk rek ñoom dong nañ fa nekk bu leen kenn rax. seytaane bu fa nekkee mën na faa wax ju bon joo xam ju du dëgg am ñu mu yàq seeni xel ñu jóge fa nag nekk ci ay pexe. nee na war na sa la wàcc na la maa talaboo ba ñu sàkkoo mina nabi sallallahu alayhi wa sallam an yaj'ala baynahu wa baynahum akaman ba ñu ne yonent bi dañoo bëgg suñu digganteeg yow daal nga wut arbitre mu attenu te la ko yàlla ne afa xayrallaahi ndax ku dul yàlla yonent bi ni leen ndax ku dul yàlla ab taxi moom lay sàkko akaman muy kuy àtte suñuy diggante wala si mooy ki nga ansala wàcce na ilaykum ci yéen alkitaaba téere alquran mufassalan mooy lu ñu teqale mooy lu ñu leeral ci téere bi dëgg ak neen wala si na ak ñi nga xam atay naahu moo joxoon nañ leen alkitaaba téere bi muy tawraat ku mel ne abdullah ibnu salaam ak i àndandoom day yàlla moo na daañu xam ni annahu naka moom mursalun lu ñu wàcce la min rabbika tukkee sa borom bilaq ci dëgg kon ñooñu duñu sàkku ku leen àtte fala takun na bul nekk mukk yow moom minal mumtarin ci ñuy werante ak sëkk wa tamat mat na nag kalimatu rabbika sa kàddu borom mat na bil ahkaami ci àtte yi wal mawaayidi ak tëkku yi sidqan ci dëggal waad la ak ci maanu jëfe rekk a des laa mu baddila déet aji wattali kalimaati ci ay kàddoom la yàlla waxoon rek moom la wax du waxaat leneen woo sam yu aji dégg la li ma yuqaal ci li ñuy wax lépp al alim mooy aji xam ci mboolem lu ñuy jëf wen tuttee ndem dangaa topp nag aksara man fil ardi lii gën a bari ci ñi nga xam ne ñi ngi ci suuf te mooy yéefari yuddiloo ko daañ la réeral an sabilillahi ci yoonu yàlla muy diineem ndax jonge yi ak waane yi la ñuy feeñal dara du ci dëgg. mag ñi nee nañu jonge mooy koo xam ni ak waane day bàyyi ba mu mbooye ñépp di bëgg a dégg tàngaay mu boyal àndam tiim ko ni daa liw waaw lu mel noonu nag nit ku baax war na koy wattu ku mel noonu in yettabiyoona déet ñuy topp illa sànn lu dul njort fii mu jaadale tim ci seenu dàggee ci mbirum li nga xam ni mooy médd ak lu dul médd ndax ñoom dañu ni li yàlla rey moo gën a yey nit lekk ko lim reyal boppam kon fa suñu yéene bàyyi médd la suñu mbokk séeréer ba waxoon rek suñu jaam yi ñun tukulóor yi daal ni ndongo gu ndaw gi moo gu mag gi kan moo dàq rendi ñu ne ko xanaa gu mag gi mu mag bi ak sëriñ bi ku dàq rendi ñu ne ko xanaa sëriñ bi mu ne waaw sëriñ bi ak yàlla nag kan moo dàq rendi kon fasul yéene bàyyi medd mi kon li yàlla reyal bopp muy medd moo gën a yey ngeen lekk ko li ngeen rey noonu la ñuy lekk medd ci suut ñoom wey num déet ñoom ilaa yaxrusoona dara ñuy kàcc rek waaw ñu ne am beneen mbokk boo xam ni dafa dem ci sëriñ bi daa tuub bi mu tuubee nag xar mi nga xam moom la façon yéene tabaski bi ñu ne suba la tabaski xar mi dee ci fajar gi mu daal dikk ànd ak jabar ji dikk na ko sëriñ bi mu naa ko dañ ñëwoon seet si la de te yow doo tas yaakaar doo fecc ko lëre ci lañ lay laaj mu ne lu mu doon Dibóor ni nde waxal moo ni ko xar bi ñu xamee ni ginnaaw tuub nañu moom la ñu bëggoon a rey nde ci tabaski bi
faf na dee tey ji ci suba. ñuy laaj nag su fekkee ni dagan na ñu xaar ba suba ñu togg ko, bu daganul nag ñu lakk ko, buñ ko mënta tabaskee ñu lakk ko. mu daal ni ko waaw loolu moom ngóor doy na waar di. mu ni ko ndew nañ dem, doy na waar kum waarul dara du la waar. caaxaan yu mel noonu ci mbedd yenn mbokk yi di ko def, moom la ñi nga xam ni moo doon ñi yàlla yónni woon yonent yàlla Muhammad noonu lañ doon def. bàyyi mbedd lu jafe woon la ci ñoom. waaw dégg nga yàlla na yàlla gindeel boppam. waaw loolu daal la ñu wax. waaw inu mi laa yaxrusuun inna rabbaka naka su aalam aji xam la man yaddilu kan mooy réer an sabili wàllifu yoonam wa aalam aji xam la bil muhtadiina ci ñi jub ñi gindi ko. ngir mu fay leen fa kulloo lekk leen mimma sukkire ci li ñu tudd li ñu rendee ismullahi turu yàlla alayhi ci moom. waaw li ñu rendee turu yàlla in kuntum dem nekk ngeen bi aayat yi ci aayam moomi neen di way gëm. loolu nag boo ko settantalee moo tax lépp lu ñu rendee ci xamb lekk ko du dagan, ndax rendewuñu ko turu yàlla subhanahu wa taala. loolu moo tax lu ñu rendee turu yàlla rek loolu la yàlla ni lekk leen ko. sarax nag bokkut ak tuurtu. waaw in kuntum bi ayatihi muminin. wa ma lakum lan moo leen ñeel ala taakalo bu du ngeen lekk mi ma sukkira ci li ñu tudd ismullahi turu yàlla alay ci moom ci yi ñuy rende. waxat fasala te teqaleena leeral na lakum ñeel leen maa xorima la ñu araamal alaykum ci yéen fi ayati ci ayab xorimat alaykumul mayita ca sortu maayida ila maturitum lu dul la ngeen xam ne loru ngeen ilay jëm ci moom mooy fiñ la dagana leen médd. waaw way na kasir naka lu bari la yuddiluuna daañu sànq daañu réeral daañu réer bi awaayihim ci seeni bànneex. waaw bi xayri ilmin ci loolu benn xam-xam. inna rabbaka naka sama wa alam aji xam la bil muhtadina ci ñi nga xam ni dañuy jalgate di jéggalu dagan jëm ci lu araam. pour yàlla ne wa sarro bàyyi leen saa iral ismi aji feeñ ci bàkkaaroo baatinahu ak aji nëbbu jë. am na ñoo xam ni bu ñu ne fang lu yàlla daganal, bu ñu ne fang daal ñu di leen gis lu yàlla araamal araam na, waaye bu ñu nëbboo kenn gisul leen rek lu yàlla araamal dagan na ci ñoom. yàlla ne kon bàyyi leen loolu. am na ñoo xam ni kenn mënta fexe ba ñu xool jigéen wala ñu laal loxo jigéen ci loo xam ni lu ne fàngaaral la, waaye bu ñu weeteeg moom mën nañoo def ak moom la ñuy tere. am na ñoo xam ni tant que ñu ngi ci biir réew mi jullit lañ, ñu maandu lañu, duñu caaxaan mukk, waaye bu ñu génnee nëbbu mën a def lu nekk. moo tax gis nga wax ji yàlla wax ni saayir ismu baatinahu, am na ñu kenn xamalul dara ci wàllu saayir, waaye gis nga ñi liggéey hôtel yi ak auberge yi moom doy na waar, lu nekk mi ngi xew. inna la si naka ñi nga xam ne yegg si bona daañu fàggal isma bàkkaar sooy ji sow na xal sañ leen a fay fil axira ci àlaxira bi ma kaanoo liñ nekkoon yaqtarifoona di ko fàggu. buur yàlla ne wala taakalo bu leen lekk mimma lam yuskari ci loo xam ne tuddeeful ca rendi gi ismullahi turu yàlla alay ci moom. maanaam bu faatu rek noonu yàlla nee na bu leen ko lekk. waaw buur yàlla nee na loolu. wa illa boo fama sama rendiwu ko almuslimu jullit wala ñuy sàmmi fii
wala boog ki ko rendi du jullit waaye dagan naa lekk siif la wala muy chrétien ndax li daganal rendi muy ñàkk lekk rendi ci xërëm mooy mooy araamal lekk moo tax ñoom seeni rendi ci li dagan a lekk dafa nekk loo xam ne lu dagan la waaw kon foofu alaalu xaalahu wax na ko ibnu abbas waaw jullit itam lépp loo xam rendi na ko te fàtte tudd turu yàlla loola doon na loo xam ne lu dagan a lekk la waaye bu lànkee bañ a tudd yàlla tudd turu keneen ata turu muhammad sax ci boppam rendiwul bismillahi rek mooy daganal lekk way noonu naka moom lekk lu ñu rend ci lu tur yàlla fisxun wallahi ak caay-caay la génn topp la jóge ci lu dagan jëm ci lu araam way na shayaati naka seytaane yi la yoo xoona daañu waxyu daañu jax-jaxal ila awliyaayim ci ñi méngoog ñoom mooy yéefar yi luy jaadi lookum ngir ñu dàggeeg yéen ci daganal medd way laa tatumohum ndem topp ngeen leen nag innakum naka yéen la musrikoona way bokkaale ngeen nee na wàcc na ci abi jahlin ak kudul moom yàlla ne aw man kaana ndax ki nga xam dafa nekk maytan daaji dee ci kéefër fa ayeynaahu ñu dundal ko bil udaa ci njub wa jaala mu def jaal naan def loolu nooran leer yem si buy dox bi ci moom finance ci nit ñi di ci gis dëgg kaman ndax day mee ki nga xam masaluhu misaalam dégg nga fi sulumaati min ci lëndëm lay sa bi xaarin déet mooy aji génn min a ci moom aaya bi moo tombeek tuubug sayduna amsa ak abu jahlin mooy waral laajte boobu waaw kasaalika naka noonu say na rafetal na lil kaafiri ñeel rafetal na lil kaafiri ñeel way weddi ñi maakaan liñ nekkoon yaamaloon di ko jëf wa kasaalika naka noonu nii nu defee kàccoori màkka yi ñuy mag ña jaal naa def nañ fi kulli xarit ci bépp dëkk akaabira ay mag ay personnalité yoo xam mujrim yaay ñuy kàccoor yi ndax ñi ëpp daraja ci dëkk bi ëpp alal ci dëkk bi bu ñu dëngee nekk ñoo xam ne dañoo weddi njub su ko defee dëgg day am gàllankoor loolu moo tax aaya boobu moo sabab man kaana mayitan jooj fa ayeynaa abu jaalin dafa fekk seyduna muhammad alayhi salaatu wasalaam ci kaaba gi sébritus giléem boo xam ni boo am ñetti fan la mu sotti ko ci ay yéreem ndeysaan dajeeg nag am sa ci boppam rëbb woon ba dikk gis loolu te xam nga am sa ak muhammad donte am sa bàyyi la ci seyduna muhammad dafa nekk koo xam ne itam doomu ndeyu muhammad la ndax laalata bi nga xam ne waay bu moo ko jur waay bi nga xam ne moo yor aminata bint waab ak waay bu di mag ak rak mu jur amina moom waab jox ko waay bu mu yar ko bi ko abdou mutalib de bëggali abdullahi jëflante bu rafet ba taxa tax waay bu ni ko yow de góor gi sa jëflante dafa rafet da ngaa taaru doyelu ma ci yow sans doomi bopp mi ngi nii di laalata teema la ko may yow mu ne ko kon nag bismillah acca d'accord ak moom mu may ko góor gi abdou mutalib mu jur am sa waab jur amina waay bu jur laalata ñoo ñaar seen ñaari baay yi ñoo bokk ndey ak baay moo tax am sa di doomu ndey ci Seydina moom ma ndax seen baay yaay yi ñoo bokk ndey ak baay waaye mu delluwaat di baay ci ki nga xam ni mooy Muhammad ndax Abdullahi mi jur Muhammad ak Amsa ñoo bokk Abdul Mutalib loolee nag laa boo jëlin def nag daal di naqari ki nga xam ni mooy Amsa fab yet bi xala gi rek di ko dóor mu naan ko yaa bàyyi ala yow lu tax nga di ma dóor mun ko xoolal jëf ji bon ji nga def
mun ko dangaa li Muhammad di def da laa naqariwul. Muhammad ŋàññi na suñu yàlla yi, féetaruloo na suñu jaam yi, tax na kenn yilifatul jigéen, kenn yilifatul gone, dof la na suñu xel yi. am sa ni ko yéen ku leen gën a dof. mu ne ko dangaa bokkatul ci suñu diine. xolum mbokk ga moo tax mbokk am solo. daal ni ko bokkatuma ci bis ni tey génn naa ci. ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. war ci foofu abu jahlin daal di dem ca daarul arqam bi nga xam ni moom la ñu tuddee suñu daara ji, fekk fa Seydina Muhammad mu daal di tuub. loolu ci juróomi ati lislaam la. bi nga xamee ni tuub na ak bi Seydina Omar ibnu Xataab tuubee seen diggante 3 fan dong moo fi dox. kon yàlla ku mu gindi rek nga gindi ko. yàlla nañ gindi defal nu xol yi tooy ci lislaam ba ñoo defal xol yi wow, comme ni nga xamee ni moo daloon Abu Jahlin. moo tax génnul ba tey ci kéefër ca la dee. waaw kon dëkk bu nekk rek yàlla nee na def naa fa ay kaccoor yu mel ni kaccoor yu mag yi nekkoon Makka, yoo xam bu ñu nangoo rek njub daal di mën a yaatu, waaye bu ñu lànkee rek njub daal di am gàllankoor. li yam kuroo fiyaa ngir ñu fexe ci mëdd ko walif gëm yàlla. wa ma yam kuroo na duñu fexe illa bi anfusihim lu nekk seen bopp, ndax taalu yàlla moom subhanahu wa taala tàkk rek kenn mënu koo gàllankoor. ndax boo bëggoon a fay taal bi yàlla subhanahu wa taala duy sa bidoom ndox ni da nga koy fay, boo dee ba sotti yaakaari ndox mi da koy fay, ndox ma yàlla da koy soppi mu nekk essence mu gën a tàkk. wa maa yash'uruun na yéguñu lool. wa izaa jaa'athum ndéem dikk na leen aayatun kiimaan muy kawteef. waaw wa izaa jaa'athum ndéem dikk na leen aayatun kiimaan ci dëggalu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam xaaloo ñu ni lan nu'mina du nu gëm mukk hattaa nu'taa mbete joxeef nu misla maa uutiya lu mel ni liñ joxoon rasulullahi ndawi yàlla yi. gis nga suratul Anaam saar la woo xam ni guddi la wàcc, 2 fukki junni malaayika yi ñu ànd ak moom, yonent bi digle ñu bind ko. waaye ñaari ismu saati yi, ismu jalaal yi, rasulullahi ak allahu ji diggante mooy barabu ijaaba bi. booy jàng lanaam ngir faj sa aajo, boo egsee fi taxawal ñaan, loo fi ñaan yàlla may la ko. boo ne rasulullahi soog ni allahu. su ko defee ci beneen bind bi ñëw ci li lañ di wax ñaan goog nga xam ni moom lañ fi ñaan. kon allahu yàlla aalamu aji xam la ay siy jàllu fa muy def risalaati ay leetara moom yàlla moom moo ko xam. waaw ay siy jàllu risalaati say bu xal sa naa jot la si ñi nga xam ajira moo tooñ nañu bàkkaaru nañu ci seen wax jooju saxaarun toroxte indallahi fa yàlla waa sabab mbugal sadidun aji di guddaaji tar bi maakaar na liñ nekkoon yam kuroon di ko fexe. kon yaa ahla daaril arqam ñu jox leen benn addiya jullig yoor yoor goo xam ni Mujaahid moo ko solo jële ko ci yonent yàlla Muhammad. nee na képp koo xam ni jàpp nga njàpp mu sell jullig yoor yoor goo xam 4 rakka la. rakka bu njëkk bi fukki fatiha, fukki ayatul kursi. rakka ñaareel fukki fatiha, fukki xul yaa ayyuhal kaafiruun. nga toog taaye comme bëccëg la nga toog taaye. waaw nee na rakka ñetteel fukki fatiha, fukki xul wallaahu ahad. rakka ñeenteel fukki fatiha, fàllaxe ak naasi fukki yoon. boo sëlmalee nga ni subhanallah, nga ni astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi 2 fukki yoon.
daal def subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah alayhi suñu juróom-ñaar fukki yoon. su ko defee suñu borom dana la fajal juróom-ñaar fukki aajoy àdduna ak juróom-ñaar fukki aajoy àllaaxira. yàlla nanu ko yàlla nangol. jox naa leen ko addiya asa bayaanu linaas wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin. saddaqa allahu al-asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim.